bali tasawufu an tasfu bila kadarin wa tatbaa al xaqa wal qur'ana wa diina neen tasawuf dëgg-dëgg mooy nga sell nga dox ci yenn yoonu sellte nga dox ci yoonu sell ak sellte an tasfu bila kadarin maanaam fexe ba mboolem nëx-nëx yi ak xajam-xajam yi ak sikk-sikk yi nga génne ko ci sa biir sa xol nga bañ cee maanaam am na sikk yoo xam ne mënta gaaw a dañ moom da ngay dox muy woyof ndàng na nga ba keroog doora ko seetlu ndax bakkan ci ba mu dul dee bakkan du dee moom bakkan du dee mukk te bakkan dafa bari yu mu àndal mooy dafa am ay bëgg-bëgg dafa am shahwa ak bànneex wala tattabi'il hawa te suñu borom waxoon maanaam léegi bànneexu bakkan nag da ngay fexe ba di ko jéem a moytu di juyoog bakkan bi mooy bu bakkan bi bëggee lii nga yóbboo ci sa waan bakkan moom noonu rek lañ koy lijjantee moom sëñ bi am na buntu boo xam ne dana ko wax ci wàllu bakkan insha allah sëñ Tuubaa àgg na ci giñ wax ne la amriya hada la amriya al jihaadul akbaru wax ne jihaad bi gën a rëy di ko giñ ci yàlla ne mooy jihaad ak sa bakkan ndax sa bakkan moom dafa am ay bëgg-bëggam yoo xam ni fi mu ne bu ko bëggee du la bàyyi fii ak defoo ko rek du la bàyyi bu dee seytaane fi ne mën na laa bëgg mën na la defal nangam waaye fi mu ne boo nee du ma ko def rek mu bàyyi la defal moom wax la defal la ca des seytaane moom daan la bul julli boo tàmbalee maanaam di julli bañ koo topp mu ne la léegi julli kat waxal ci kaw yëngul ba gaa ñi dégg ko ndax bu ko dee ñoo xam ne yaa ngi koy def maanaam seytaane yitte mooy nga mooy yàlla rek moom boo jëlul alal jàmmul na nga wax lu amut boo waxut lu amut na nga jëw boo ko defut na nga moom noonu la koy toppee moom loo mën a def ci lu bon rek moom baax na waaye du dëgër du ne faw nga def nangam bakkan nag mooy taxaw ci ne faw na nga def nangam moom lekk sàngam faw nga lekk ko wala lii faw nga xool ko wala lii faw nga déglu ko ci loo xam ni lu xaraam wala lu bon kon nëx-nëx yooyu nag fexe ba tàggoog moom loolu mooy tasawuf moom day mooy nga sellal sa biir ak sa biti ni nga moytoo bakkaar yu mag yi nga xam ne tey moo fes ay naan sàngaraak njaaloo yu demee noonu ngay moytoo itam bakkaar yi nga xam ne mooy boof ci soxol lu mel ne rëy ak yëg sa bopp ak naw sa jëf yooyu fi ne moo gën a rëy fi ne rëy suñ borom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ki ci am lu toll ne lii dee ci we fi na dugg àjjana laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi misqaalu darratin min al kibri maanaam lu toll ne lii dee ci we rek boo ko amee ci rëy doo dugg àjjana xam nga loolu moo gën a rëy fi ne ndax fi ne bàkkaar yi ay naan sàngara nit ki mën na ko def xeeb boppam fi ne am na bàkkaar yoo xam ne fi ne tey boo demee ci niti gaaraas yi ndeysaan day am ñoo xam ne nga xam ne ñoom dañuy yëgu dara jëpp ñu ne baax nañ moom dara ci mbaax moom jëpp ñu nekk nañ ñoom dañuy xeeb seen bopp waaw maanaam ñooñu fi ne am ne tey ñoom jàpp nañ ne moom baaxuñu moom aslan moom buñ la gisee sax yow nga bokk fu baax ni wala kii dañ lay jox cër dañ lay respecté bu ko defee maanaam dañuy xeeb seen bopp daal ci sa kanam xam nga loolu yëg-yëg boobu fi ne moo ëpp solo fi ne léeg-léeg yëg-yëgu fi ne tey ki nga xam da dëkk ci jàmm yàlla nga xam tey day yëg ne moom ku baax la waaw fi ne moo tax ibnu Ataada Sikandari wax ne maasiyatun awrasat zullan wan kisaaran afdalu wala nam ko waxee min taatin awrasat izzatan wastikbaaran aw kama qaala radiyallahu anhu ibnu Ataala Sikandari nee na maanaam mooy yàlla goo xam da lay jural torox zullu ak inkisaar nga xam ne yow da ngay doo yëgat dara da ngay xeeb sa bopp daal dem sax ba jëpp ne yow jàpp ne dara ci baax mi ngi ci yow dama waa joo xam ndeysaan dama ma sa wax ne moom day jàngale fii ci dëkk bi booba mu ne ma dafa bëgg a siyaare Sëñ Abdourahmane waaye nag ne ma man dama bari ay kii daal ma daal wax dëgg yàlla damay mooy yàlla mën ma koy def wax ay mooy yàlla yoo xam ne jàpp nañ da koy def ba moo tax ne rus na maa dem di ko siyaar xëy na mën bu ma gisee mën naa xam dal ana nga xam ne xeeb na boobu fi ne kooku fi ne xaalam boobu fi ne moo gën fu xaalu ki nga xam ne dafa sax ci jaamu yàlla ba yëg ne moom ab ku baax la ah tey moom boo waxee ak moom ñaari baat rek mu tëkk la ne la yow sëñ da nga maa xamut moo tax tasawuf moom an tasfu bila kadarin bali tasawuf an tasfu bila kadarin wa tatbaa al xaq suuf yi itam foo ko fekk dëgg rek ci lay ne maanaam dëgg rek lay àndal xam nga suñu borom moom bokk na ci turam al xaq moo tax dëgg yàllaa ko moom ni ko wala fi waxee
suufi nag foo ko fekk du parparloo fi ne suufi dëgg-dëgg fi ne du xamee masa ngir yeeg ak turux yeeg yooyu déedéet maanaam koo gis muy ràññetle yooyu ba tey am na jafe-jafe ba tey maanaam murid saadax foo ko fekk tarixa yëpp benn la ñu doon ñu jàpp ne ñëpp suñu mbokk taalibe lañ ay murid lañ ne noonu rek ñii dañoo jàpp fee noonu na jàpp fii rek mën ngaa jàpp ne sëb sëriñ nag kenn ku ne loolu la jàpp nag ne jàpp ne sëb sëriñ moom sëñ moo gën ci sëriñ ci moom maanaam kenn tolluwut ak moom loolu moom kenn ku ne moom la war a jàpp sax ndax mooy tax nga jariñu sëb sëriñ waaye du tax nga xam ak teqale sa diggante ak tarixa yi mazahib bi noonu ba ci fi ne tey moo tax suuf yi daanaka du takfir kenn suuf yi mooy koo xam ni ñëpp lay nangul fi ne du jàpp ne fi ne wahab yi ñoom nun ay mushrikoon la ñuy jàppe masalan nga xam ne ñoom ay yéefar lañ jàpp moom xalaatuñ yow nga ñëw ànd yow nga leen jiite julli xalaatuñ ko te ay dañuy buñ ñëwee ci noonu fi ne dañ leen bàyyi ñu jiite ndax xam nga noonu jàpp nañ leen ay jullit te ñoom xëy na buñ leen jiite ñoom ay yéefar lañ ñu jàppe nga maanaam suuf yi loolu la suuf yi moom day am sellte safa boobu nag li fekk àggugoo ci rek maanaam jàppal ne sab dox des na ak safa ruuxi sëñ Mbàkke bu sax xam nga loolu la wax ci sëñ mag bi nee na sëñ bi huwa al xawsu wal migyaasu rabba qulubana waaw fal kullu saafin wa naimu noonu bay di am noonu la xaw a def fal kullu saafin wa naimu maanaam safa ruuxi boo xam ne moo lay jural naimul qurbi min allahi subhanahu wa taala kon lay balit tasawuf an tasfu bila kadarin wa tatba al xaq wal qur'ana wa diina nga topp alquran topp diine waaw suufi du juyoog mukk alquran ab suufi du juyoog mukk alquranul karim waaw du juyoog itam diine suñu borom ji muy sariya léegi nag leen nag mën naa am muy juyoog zahiru sariya keroog yaakaar naa jotaay yi mujj wax nañ ci yu mel noonu mooy zahiru sariya mën nañu juyoog moom waaye duñ juyoog sariya moom sëñ Abdou Samad mu sëñ Abdou Khadir bind na risaala bu gàtt ci maanaam juyoog zahiru sariya moo fàtte nu mu tuddee risaala bi waaye risaala bu gàtt bu am solo la boo xam ni masalan tey kenn ci ñoom fi ne mën naa jóge cib tukki ci weeru koor mu jóge cib tukki dégg nga ñëw ci dëkk bi xam nga kooku moom li des ci bëccëg bi may nañ kooku mën na ko bañ a woor waaye ngir bañ kenn teg ko fenn ci waa dëkk bi dana ko jaral lelek mu dem ca digg dëkk ba jënd fa gerteem da nga am di yëy mu ko dee ñoo xam ne ñoo ne sa waay wóorut kii du ko baax ñu ne kii du baax baaxul ginnaaw fii lay lekk fekk moom maa lislaam digalu ko sax mu woor bis boobu seet nga na bëgg wala waa dëkk bépp gis weer te moom wóor ko ne weer feeñut dégg nga ñu fekk ko ci marché ba dégg nga am muy xewlu bu ko dee xam nga ñëpp dañ naan sa kii xam nga ne kooku nag maanaam nag ba tey kooku nag fi ne mooy koo xam ne tey xam nga suuf yi ay catégorie lañ am na suuf yi boo xam ne am na ñuy tudde ci seen biir malamatiya waa ne laa yaxaafuuna min allahi lawmata laa'im ñooñu mooy ñuy def yu mel noonu waaye ñi nga xam ne tey dañoo war a am luñ jëriñ nit ñi ñooñu luñ jëf yu mel noonu ñi nga xam ne dañuy jàngale xam-xam wala ñu am loo xam ne njëriñ loo xam ne feneen yàlla féetale wet la goo xam dal maanaam nit ñi dañoo war a jëriñ ci ñoom fi ne ñooñu duñ def jëf yu mel nii jëf yi moom ñi ko def mooy ñi nga xam ne kenn taqul ci ñoom amuñu maanaam lenn loo xam ne nit ñi war nañ ko jëriñ ci ñoom nga xam ne lu may ko yàlla baaxee donc mooy mën a jëriñ ci ñoom waaye ñoom daanaka kenn maanaam seen bopp daal la ñuy jëriñ ci la ñuy dox loolu it mën nañoo dem ba weesu ko itam loolu ab dox la kon jëmmi tasawuf moom dëgg-dëgg du juyoog alquran mukk du juyoog sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam mukk itam waaw loolu mbooleem ña jiitu woon ca Junayd ba ci mbooleem suufiyanke yu mag yëpp loolu lañ mas di saxal mooy sunu yoon wii moom Junayd loolu la wax sunu yoon wii dégg nga muqayyadun bil kitaabi wa sunna dañ ko tënk ci biir alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la imaamul Junayd loolu la daan wax tariquna hada aw kama qaal bu ñu seetloo itam mboolem ñi nga xam ne sax ay daanukat lañ ci biir suufiyanke yi fi ne ku mel ne Abu Yazid al-Bustami Abu Yazid al-Bustami léeg-léeg ñu nettali ko waxi daanukat la waxi daanukat mooy wax joo xam ne kenn mënu ko dégg rek mooy sataxadi waaye gis nañ ku mel ne Sha'rani ak ñeneen ñu bare bari nettali ne mas naa dem ci benn sëriñ boo xam dañ ko doon coow
ñëpp na waaju kii wàllu yu la nangam nangam bi mu ñëwee fi mu ko fekk ci jàkka ji mu séen fi mu doon jullee ci penku bi mu tifli fa sax daa ni jël ay dàllam dem ne kii daal ginnaaw lii ab benn teggin la ci teggini sariya yi sax sàmm ko mooy di tifli jëmale xibla ci biir jàkka ji kooku ginnaaw loolu moom sàmm ko nu ko yàlla joxe secret muy seq ak suñu borom dara am suñu borom ki muy seqal dëgg-dëgg mooy borom yi teggin te teggin dafa am yu fés ak yu nëbbu bokk na teggin yu nëbbu nag mooy sàmm war may dégg nga bërëb yu mel noonu jàkk moo tax ba mu gisee motif li ci kanam rek nga xam ne kii moom lañ koy waxal lépp day wax rek waaye lii kii loolu lépp nekkul ci moom mi ngoog kon jëmmi tasawuf moom naka jekk dafa mas di dëppoo ak alxuraan ak sunna dara lu ci jiw ak alxuraan ak sunna amut tasawuf wax naa ba tey ne ñaar la mooy yoon wi nga xam ne ci la gaa ñi jaar ak buñu àggee nag ca dëkk ba la nga fa gis ca dëkk ba ak la nga fa dégg ak xam nga loolu sa mbiri bopp la yow mi agsi waaye loolu bokkut ak yoon wi moo tax yoon wi moom kenn mënu ko sikk ne buñu la nee sëñ bi wax na ci tasawuf itam wax yenn te sikk yooyu ñay jëfe tasawuf maanaam nit ñee tax waaye du jëmmi tasawuf moom du amul luñ ci sikk maanaam ñi nga xam ne ñooy jëfandikoo tasawuf nag ñooñi mën nañoo am ay sikk mën nañoo bañ a dëggu mën nañoo bañ a set mën nañoo bañ a sell mën nañuy wax loo xam ni dañuy woote rek lu tegu ci seen bànneex lañ ko teg ak bëgg adduna ak bëgg daraja ak yu demee noonu waaye jëmmi tasawuf moom moom aw yoon la waxan ñoom moom dara sikk ne ko ci mi ngoog bu ñu gisee sëñ bi ca Masaalikul Jinaan wax na ba tàyyi wax na ay mbir yu bare bari yoo xam ni nit ñoo xam ne dañuy def jaamu yàlla yi la tax mooy bëgg daraja fi kanam nit ñi ak bëgg nit ñi jox leen yenn cër yi waaye loola ay nit la yoo xam ne ñooy jëfandikoo tasawuf ci anam goo xam ni maanaam baaxul waaye bokkut ak tasawuf dara waaw léegi nag tasawuf ni ma ko waxee ñaar la mooy maanaam yoon wi nga xam ne ci la ñëpp jaar ak dëkk bañ jëm bu àggee ci dëkk ba nag la nga fa gis ak la nga fa kii loolu yow la soxal te loolu it am nay dawaabit yoo xam ne sufiyanke yàgg nañ ko wax tey fi ne yàgg nañu wax ne lépp loo xam ne kasfu wan na la ko nga xam ne gis nga ko ci sa kasfu day baax nga natt ko ci alxuraan ak sunna buñ dëppoo nga xam ne loolu lu baax la nga téye su fekkee dëppoowut nag nga teg ko fële te xam ne alxuraan ak sunna moom suñ borom maanaam garanti na ko maanaam moom lu wér la lu leer la loo xam ne ci yonte bi la jaar mu jóge ci suñu borom loolu amul leen lënt yow nag li nga gis fi ne seytaane mën na ca tàbbali mbiram moo tax ñuy wax ne lépp lu la kas fu won da nga koy gaaral ci maanaam nattukaayu alxuraan ak sunna mi ngoog sëñ borom Daarul Muxti mi rek wax nañ ne loolu la daa wax mas naa toog dégg nit ñuy waxtaan ci wetam ba am ko ca ne sëriñ de moom lu mu la digal rek da nga ko war a def jëru xalaat mu ne ko déet du noonu de sëriñ bu la digalee da nga koy natt ci àndaar yi sariya bu dëppook alxuraan ak sunna nga jëf bu dëppoowut ak moom nag nga jëfandikoo la yonente boo waxoon ne laa taa'ata lil maxluqi fi maasiyatil xaaliq mi ngoog moo tax boo gisee yaqiin wa'bud rabbaka xataa yaatikal yaqiin boobu ba am ci suuf yaa ngi koy jiitu woon ñoo xam ne ca dañ koy jàpp ne boo àggee ci yaqiin jàpp ne maqaama la moo xam ne boo ci àggee dégg nga maanaam takaalif yeeg yëpp wëratu la fekk loolu demewul noonu bu gisee sëñ bi ca Masaalikul Jinaan wax na loolu maanaam lafsul yaqiin borom xam-xam yi ëpp dañ ko tafsiré ne mooy faatu fii ak faatoogoo rek fi ne maanaam àggu ko ci yaqiin yooyu dëgg-dëgg mi ngoog loolu kon lu mat a bàyyi xel te tasawuf daal lu sell la loo xam ni ko sëñ bi waxee mënta ñàkk itam ci dundu jullit bi maanaam ki bëgg a dund dëgg lislaam faaw mu boole ci tasawuf boo ko jibaluwut moom sa diine day xajam sa xol ci ay sikk rek moo koy feese soxor ak kiñaan ak dégg nga bëgg adduna ak bëgg daraja ak bëgg a siiw ak wor ak wuruj ak xeer yooyu daanaka mooy dëkk sa xol ak rëy ak yëg sa bopp ak naw jëf te da ngay gëlëm daal doo xam foo jëm tasawuf moom moo la mën nga xam da nga am yoon wu leer te noonu yoon yi tasawuf yi ñu ne
dafa am ay résultats yu leer a leer yoo xam ni gaa ñi dañoo dox ba àgg ca dégg nga loola te loolu itam dëppook sariya waaw loolu nag boo gisee sikk yenn yi nga xam ne mooy dugg ci yenn ñiy tuddoo tasawuf looloo ko ci dugal mooy dafa am ñoo xam dañoo jaamu yàlla ba àgg ci dégg nga suñu borom bëggal leen boppam noonu mi ko waxee abdan min ibadina ataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman wa athaabahum fathan qariban nasru min allahi wa fathun qaribun ak fathun mubinun na fatahnaa laka fathan mubinan ak fathul mutlaq maanaam futu yooyu nga xam ne ci ñoom rek ñoo la koy tekkal fene ci suwenke yi gis ñoo xam ne dañ cey àgg ak am ñoo xam ne dañu dajeeg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci lu ay nelaw bari lool ci seen biir ba jamono ji am ñoo xam ne ñu dajeeg sëñ mag bi masalam ci lu ay nelaw ak ci nelaw lépp am ñoo xam ni ñun suñ biir rek dañuy gis ñu jëmm yoo xam ne te yow maanaam sa soxla moom foo amee soxla boo demee bu duggee seen nopp rek yow sa soxla soo day daal di faju léeg-léeg am ñoo xam ni maanaam lépp lu lënt ci yow ci wàllu diine maanaam ay sikk sàkk mën la dugal mën la dikkal fi ne ci yàlla ak ci ay fi ne tey boo demee wax ceeg ñoom rek donte waxuñu la lu am solo sax mbiri leer ci yow xam nga loolu yooyu yëpp da nga dox ba gis ko ci seen biir waaw loolu jeexit la yoo xam day wane ne ñii yoon wiñ jaar maanaam mooy yoon wi yàlla gërëm maanaam loolu bu leen yàlla gërëmutoon yooyu du feeñ ci ñoom maanaam awliyaw yi ci ñoom rek daanaka nga leen di gisee waaw wali yu woo xam ne amul dara ci tasawuf fi ne loolu mësta am xamee su ko bokk maanaam wali yu faw mu nekk ab suufi mi ngoog te awliyaw yi ñooy adilatu tasxiix ñooy wane ne diine ji dëgg la fi ne tey diine joo xam ne wenn wali yu amu ci diine jooju moo xam ne diine caaxaan la maanaam diine moom bu ko yàlla nangoo muy diine rek xam nga maanaam ay awliyaw dañ cey feeñ te suñu borom ba mu waxee ne inna diina inda allahi al islam xam loolu la wax waaye yonente bi ba muy wax lan mooy islam daane islaamu an tashhad waxoon naa ko yaakaar naa ci jotaay yi an tashhad mënoon na ne an taqula laa ilaha ashhadu an laa ilaha waaye an tashhad moo tax fa man shahida minkum ash-shahra xam nga waxoon ne fa iza jaa ash-shahru wala nanga fa man shahida minkum ash-shahra xam nga suñu mag wax na ne mujj na weer yëpp mel ni jëmm ci moom nga xam ne dañuy waxanteeg moom ni jëmm yi waxanteeg moom kon tasawuf moom noonu la léegi loolu nag ci feeñ ci yenn te jaam yu sellal xëy na moo jur daawa bi di ci am ñoo xam ne dañ ciy dugg te tàyyeel wala boog sellal genn gi nekkul ci ñoom su ko defee nag ñu jëkk di woote seen wax yoo xam ne kenn mënu ko vérifier xam nga boo ne biig dama gént nangam gis naa sëñ bi xam nga loolu kenn mënu ko vérifier Cheikh Tidiane si mu baax ma rahmatu radiyallahu anhu daa wax ne maanaam gént goo xam ne ca cekku sar nga ko tàmbalee ràbb noo ko gént goo xam ne yow yaa ko tàmbalee ràbb moom di lijjanti noo ko waxee ngir boo koy wax ñëpp mu yenu maanaam xam nga loolu su ko dee nag te nit ñoom dañoo fonk yooyu ay gént gi yëpp dañ ko fonk lool te gént amul solo ci suwenk yi wala suwenk yi fulaaluñ gént fi ne gént nii fulaaluñ ko dëgg-dëgg ndax lépp loo gis ci gént rek mën ko gis ci lu gént fi ne te gis yooyu ba tey daa bokkut ak seen yitte dëgg rek seen yitte dëgg mooy yàlla ak jëmmi suñu borom rek moo leen ñor ci lépp kon tasawuf moom lu sell la loo xam ni nit ki nga xam ne moo ci ne di ci dox bu yàggee jeexiiti jaamu yàlla day feeñ ci moom mooy suñu borom nangu suñu borom ak jegeñalu suñu borom ak ngërëmul yàlla waaw radiyallahu anhu waradu ni ma ko waxoon keroog ak suñu borom bëggal leen boppam yooyu nag dafa bari ay jeexit yoo xam ne bari na lu ñu dajal ci gént ak lu dul gént waaye nag dara loo xam day ñëw di indiwaat lu bees ci diine mënta am maanaam gisuñu kenn ci awliya yu ko indi lu bees ci diine amut mësta am lépp lu ñu indi rek lu nekkoon ci biir diine la ñu yeesalaat ko wala mu doon loo xam ne seen yëfi bopp lay doon yoo xam ne dugaluñ ca ñëpp wala mu doon zikr boo xam ne dañoo xam ne su yonente bi moo ne ma lii kat dee ko def te digal ko sa ñooñ xam nga loolu moom maanaam mi ngi fi woon zikr bi mi ngi fi woon ndigalu yonente bi rek moom la ci dolli te ndigalu yonente bi da ci dolli barke da ci def ak leer da ci dolli mëdët boo xam ni day tax ku koy jëfandikoo dégg nga gaaw a sab dox gaaw sa biir gaaw a sell mi nga kon daal loolu mooy tasawuf wala cheikhi ayatun
ida lam takun lahu fa ma huwa illa fi layaalil hawa yasri maanaam daanaka kutubi tasawuf yëpp gis nga ay bayit yooyu yàgg nañ ko wax damaa xamul Cheikh Abdou Khadir Jeylaani wala am na ko wax ci ñoom sëñ bi sax am na moo juumut ndax xamul fu mu koy indi mooy wax ne ab sëriñ ci maanaam dafa am ay màndarga mooy ida lam yakun ilmun ladayhi bi zahirin wala batinin fadrib bihi lu jadal bahri dafa mu xam ilmu zahir ak ilmu batin wala bu amul ñaar yëpp mu am bokk ilmul batin bi ilmu batin mooy ilmu tasawuf mi ngoog nee na nag bu fekkee ñaar yëpp amu ci benn nee na sànni ko ca lëg-lëg géej ga sëñ bi loolu daana ko wax bayit yi noonu la koy wax ne fadrib bihi lu jajal baxari maa sëriñ boo xam ne maanaam ilmu zahir amu ko xamul ilmu batin amul benn xam-xam kooku nee na boo ko toppee moom kooku mën naa baax fi ne ci biiram waaye wërta xëcc kenn wërta yóbbu kenn ida lam yakun ilmun ladayhi bi zahirin wala batinin fadrib bihi lu jajal baxari wa in kaana illa annahu gayru jaamiin li wasfayhima jamaan ala akmali amri fa aqrabu ahwal alili ila rada ida lam yakun minha tabibu ala xubri wa ayatuhu an la yamila ila hawan fa dunyahu fi tayin wa uxrahu fi nashri maanaam médecin boo xam ni dégg nga moom jàngul dara ci médecine moom lu may daa jëkk rek sol mbub mi xam nga kooku boo dee jox ko sa bopp mu dee opéré kooku da day faat ndax moom day dagg mën tax maanaam bu daggee ba noppi xamul nu muy lijjantee ba mbir mi bañ ñëwaat ko yëpp xam nga loolu lu ñuy jàng la maanaam ak cëriñ it noonu la tërbiye ruux yi noonu la lu ñuy jàng maanaam lu ñuy yar nit ki la ba mu am ca xam-xam am tajriba itam mën caa jaar lekk ren waaye koo xam ne mos a jaar ci yooyu yëpp nga ñëw yokk sa bopp xam kooku moom maanaam li mu ko waxee fa aqrabu ahwalil alili ila rada waaw waaye nag doo gis ku mel noonu rek nga xam ne tey moom du médecin ba noppi nekk ci biir hôpital bi ne day faj nga ne waa hôpital bi yëpp benn baaxuñu maanaam hôpital bi yëpp baaxuñu loolu ba tey boo ko waxee ne maanaam baaxu maanaam loolu kenn du ko wax fi mu ne tey ci biir saxaaba yi boo demoon nag ci laa fekk ñëw Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul mooy ra'sul munafiqina waaye boo nee Abdullah ibnu Ubay am naafiq la rek tax na jullit ñëpp ay naafiq lañ xam nga loolu moom ndax Abdullah ibnu Ubay ma nga fa waaye Seydina Omar a nga fa ak Seydina Aboubacar ak Seydina Ali Seydina Ousmane ak ñeneen xam nga ñooñu bokkuñu moo tax suufiyanke noonu la mbir bi am na ci ñoo xam ne mën nañ koy jëfandikoo ci anam goo xam ne du gu baax waaye nag du njëgee maanaam jëmmi tasawu moom kenn du ko sikk fi ne ñi sikk ñëpp jëf yi la ñuy sikk koo gis nag muy sikk jëmmi tasawu kooku mu xamul li xew moom mooy wahabi yi ñi nga xam ne ñoom dañoo mat a yërëm moom wahabi yi mooy koo xam ne moom xamul li xew bi moom mooy ki xamul li xew moom li sëñ Muntaxa wax ne xam li xew a jafe xam li xew moom moo mat a def mi ngoog هذه الأبيات صريحة في فضح بعض المفاهيم والممارسات الخاطئة عن التصوف مثل لباس المرقع والبكاء والسياح أو الرقص والطرب الذي قد يصل إلى ما يشبه الجنون لدى سماع الأناشيد والأغاني الدينية أو عند سماع أصوات الشيوخ من ngoog loolu kon li ñu wax ci bayit yi rek moom lay leeral fa wax ne sëriñ bi kon jëmmi tasawuf moom leeral na tasawuf bi mu ne te mooy tasawuf la boo xam ni daray caaxaan nekku ci waaw dinañ tudd yàlla li ñuy wax sama sax bu ñu koy def maanaam dañuy jàng nii xasida rek xasida itam dañ ci tagg sunu borom di ci tagg yonente bi di julli ci moom di tudd yàlla dégg nga waaye dara ci caaxaan du ko rax dara ci caaxaan du ko rax dégg nga xeet tudd yàlla itam ci yoon wi bari na lu mel ne maaxoos gis ngeen ko maaxoos mooy wërdu woo xam ne sart yi mu àndal gisuma ko man ci beneen tariqa te mooy faaw ngay jàng alxuraan masalan faaw ngay julli mbooloo faaw ngay maanaam bàyyi kabaayir yi faaw ngay woor ñetti fan ci weer wu ne faaw ngay def xiyaamu leele ci ni ñu nafila ci koor gi rek nga di ko wéyal maanaam loolu diir bu néew rek maanaam lu sell noonu xam nga amul fenn zikr laa ilaaha illallaah itam moom ci murit la bokk waaye sëñ mag bi daawut nangu ñu di ci dugal leneen lu ci bokk laa ilaha illallah rek du nangu ñu dugal ci leneen lu ci bokk maanaam noonu murid yi dafa bari yoo xam ne ñoo ko dugal ci biir mbir yi waaye cosaan la boo delloo da nga xam ne sëñ bi moom boolewu ko ci woon waaw